rawahu muslim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne ni jàpp nga waaye nga jotale njàpp ma ca fa mu war a yem ba nga paree nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nee na ki def loolu day kooka moom ajjana war na ko. dañu koy ubbil bunt yëpp juróom-ñetti bunt yi ne ko tànnal bunt bu la neex nga jaare ci. kon jàpp ndekete dana yóbbu nit ajjana. am na beneen riwaaya bu ne mu boole ca allahumma ij'alni min at-tawaabiina waj'alni min al-mutatahhiriina ila futihat lahu abwaabul jannati as-samaaniya. danañu ko ubbil juróom-ñetti bunti ajjana yépp. kon ndekete saa yoo jàppee rek yaa ngay fagul sa bopp ajjana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis bi nga xam ne Abu